waaw comme li ma la waxoon bi passé rek maa ngi leen di nuyu ñëpp seen tur bi seen sant ndaw si nag fan la mujjee waaye bi sëy bi dafa mujj am waaw loolu nag léegi nag dugg na ci beneen vie léegi taar nga ko doon jaay jar na la nga woon sa bopp jar na sa diryanke jar na maanaam marchandise nga woon bu doon ut client kon nag bu yàlla defee ba nga wane sa bopp ba exposé sa bopp ba yàlla def ba nga am na ku la jënd li ciy des nag mooy toog te sëy kay léegi nag yaa ngi ci beneen livre sëy bi lan la da ngay continué woon sa borom kër teraanga gi wala da ngay continué woon sa borom kër taar gi wala da ngay continué woon sa borom kër jongoma ji wala da ngay continué woon sa borom kër jonga gi ndax loolu lépp taxoon nga bëgg borom kër waaye ñoo mel na yow loo ko jaay benn am na fukkam takk na ci fartak sunu Muhammad loo bëggoon defoon na la duubu bi léegi nag la nga doon wane ànd mu li olof Njaay daan jant sunu gumba neex la baat yaa ci sëy bi waaye nag leen rek moo ci xaw a des ba tey sa taar danga koy jaay lu waral loolu waaye dangeen toog ba guddi ngeen tëdd digg néeg guddi rek waaye soxla la fëgg la nga ne ko déedéet boo ma mayul 500 000 dooma la loolu ndax lan bokkul ci sëy moo tax booy sëy boo bëggee suñu borom may la doom yu barkeel da ngay jaamu sa jëkkër loolu dafa yàgg am solo jaamu leen seen borom kër ndax ndaw si fa muy mujjee ak waa ji ak ay doomam fan la yàgg bawu dara danga am lu ci leer nañ ci fan fii téere loolu